Asalaamaaleykum ñu dikk ak yéen ci xibaaru dëgg bëccëg yi fii ci seen chaîne di Wëndeelu TV ñu ñëw nag ci xibaar yi nga xam ni mooy hôpitaux yi hôpital régional bu Louga la fa xewoon muy benn soxna soo xam ne dafa waroon a accoucher ñu seetaan ko ba mu ñàkk bakkanam ñooñu nag sage-femme yi ko defoon te yoon tegoon leen loxo tey jii lañ leen doon atte ñett ñi nag tëj nañ leen 3 mois ñett ñi ci des libéré nañ leen loolu nag mooy verdict bi nga xam ni tey moom la tribunal bi joxe beneen hôpital bi nga xam ne mooy hôpital régional bu Kaolack foofu kat bërki dem moo njaay benn bébé moom lañ déclaré ne dafa ñàkk bakkanam te France daal di xidéem bébé bi kat mu ngi doon noyyi di dund loolu nag am na tamit sage-femme bi nga xam ne teg nañ ko ci loxo déféré nañ ko yoon teg na ko loxo waaye ñu dikk ba tey ci li nga xam ni mooy xibaaru digg bëccëg yi waa lii nag moom di ñaaw téef bu bona bon boo xam ne daa am ñu ko doon def muy TER bi kat di édifice boo xam ne ay milliards ñoo ci dem ñun waa Sénégal ñun ñëpp doomu réew mi ñoo ko bokk waaye kat am na ñoo xam ne dañ doon jaar ci suuf di dagg câble yi di ko maanaam di ko jaay loolu nag di jëf ju ñaaw waaye loolu ñi ko doon def gendarmerie nationale dem na ba topp ko ba gis fi ñu doon denc cuivre yi waaw loolu nag loolu di ak jàmbarte goo xam ne waa gendarmerie nationale def nañ ko ñu ñëw nag ba tey ci élection législative yi élection législative yi nag lii di parrainage yi gaa ñi nag joxe nañ verdict bi waaye Yewwi Askan Wi nag dañ coo mer ba futu ndax dafa am ñoo xam ne dañ leen a segg génn leen ci maanaam du ñu bokk ci élection législative yi kii di Bougane Gueye Dany ci la bokk moom nag daa mer ba futu ba dem na déposer ab recours waaye Bougane yamul ci loolu Bougane nee na dina dajale lépp lu mu am ci alal fas yéene jàkkaarloog Macky Sall ngir xeex ko kii di Fadel Barro it dañ koo segg waaye Serigne Mboup it dañ koo segg ba tey ci élection législative yi kii di Aïssatou Diop Fall def na ci ab jàngat bu rëy fële ca Infos Matin Aïssatou Diop nee na moom ànd na ci segg bi ànd na ci maanaam segg bi nga xam ni moom lañ segg leader yi ndax géopolitique bi daa bëri rappajoo waaye lu jig njaag Macky Sall mooy njaag ndax Macky Sall moo yàq dëkk bi ndax golo gu jóg dugg assemblée kaña gu dugg assemblée wala nga dugg palais loolu nag Macky Sall moom moo yàq dëkk bi lu ji njaag mooy njaag waaye kat kii di Ousmane Sonko moomu moo yàq jikko yi kon nag loolu moo nekkoon jàngatu Aïssatou Diop Fall fële ci Infos Matin ba tey loolu tamit moo nekkoon li doon wéy ci seen xibaaru digg bëccëg yi fii ci seen chaîne Wëndeelu TV ñu leen di dig daje ba di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah ci kàttanu yàlla buur bi léegi nag di leen wax ngeen informé wu ci seen chaîne Wëndeelu TV bu ngeen bëggee information yu wóor te leer yoo xam ne da ngeen koy am chaque jour li xew ci dëkk bi ak ci àdduna bi yëpp da ngeen di abonné ci seen chaîne Wëndeelu TV kon gaa ñi ñu ngi leen di jox daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.